asalaamaaleykum wa rahmatullah yéen ñuy suivre ci seen chaîne sama xalaat ñu ngi leen di nuyu di leen ziar bu baax di leen fàttali yéen a ngi seen programme maanaam muy vidéo bi mujj ci semaine bi muy vidéo vitamine comme ni leen ko waxee woon 13 vitamines yëpp professeur dina si ñëw benn par benn ñëwoon nañ ci vitamine A ñëwoon nañ tam ci vitamine B tey ci vitamine C lay ñëw njëriñu vidéo vitamine yi nag mooy vitamine bu si nekk comme vitamine yi dafay déterminer suñu wér-gu-yaram vitamine bu si nekk mu wax ñu li muy jëriñ ci yaramu doomu aadama wax ji tam manqué ko lan la mën a indil ci ay lor bu ko defee tamit mu ñëw ci fin wu vidéo bi waxal ñu maanaam vitamines yooyu bu ñu ko soxlaa muy am ci suñu biir yaram am gu doy ci yan fruit wala yan légume lañ ko mën a amee bu ñu koy lekk lu bari professeur ñu ngi lay nuyu di la ziar. Sëñ Pape ñu ngi lay fay di nuyu suñu mbokku internet yëpp ñi nga xamante ni ñu ngi suivre comme ni nga ko waxee ñu ngi ci suñu 5e vidéo bi nga xamante ni mooy tëj semaine bi ñu ñëw ci vitamines yi. tey vitamine bi ñuy waxtaanee nag mooy vitamine C. vitamine C ñu bëri defe naa xam nañ ko boo nee vitamine C dinañ ko xam. wala ñu ko tuddee acide ascorbique. acide ascorbique tamit foo ko dégg mooy vitamine C c'est la même chose. donc vitamine la boo xam ne bokk na ci vitamines yi nga xam ne waxoon nañ leen c'est hydrosoluble. yi nga xamante ne dañuy dissoudre dans l'eau. donc vitamine C ci yooyu la bokk donc wax nañ ne tamit li nga xamante ni moom da koy gën a def mooy day renforcer le système nerveux. maanaam day ni ma ko mën a expliquer. lépp loo xam ne daal ci xel mi la wala ci neer yeeg yu demee noonu moom daf koy renforcer daf ci liggéey bu baax. moom bi day produire des globules rouges. globules yi nga xamante ni globule rouge la. daf koy defar bokk na ci vitamines yi nga xamante ne dañuy defar globule rouge. te globule rouge bu ñu ko waxee toujours dañuy ñëw ci ñu manqué anémie. boo ko manqué rek da ngay manqué deret. donc kon da ngay gis ni moom day produire des globules rouges donc njëriñ la ci vitamine C. vitamine C day augmenter l'absorption en fer. maanaam li kii nit ki waroon a soxla ci fer. soo ko fekkee amoo tey exemple amoo ko. boo amee acide kii vitamine C. peut-être mën na ko jéem a renforcer. donte fer matière boppam la. mais moom booy am vitamine C bu doy exemple. mën na am exemple doo. rôle bi fer wala joué mën na la ko jox waaw am na su fer bi manqué. waaw vitamine C mën na fa nekk pono secours. waaw kay waaw en attendant quoi waaw mën na ko indi waaw noonu la. d'accord moom it day activer la cicatrisation des plaies maanaam loo xamante ni góom la. te góom bi pour mu gaaw a wér. donc day vitamine C da koy def. da koy yombal pour wér góom bi gaaw a wér. xam nga am na ñoo xam dañu am góom. te góom bi da ngay gis day yàgg. wala diir ay at wala yu demee noonu. donc bu fekkee nag am nañ vitamine C bu doy. góom bi nga am day gaaw a wér. loolu tamit bokk na ci vitamine C li nga xamante ni dina ko produire. day régénérer les cellules. mooy cellules yi nekk ci doomu aadama. daf koy dundalaat wala da koy beesalaat. wala da koy defaraat ba ñu gën a nekk ndaw maanaam daal fi xam da koy doxaat ci cawarte. da koy régénérer ba nga xamante ni cellules yooyu dinañ mën a def si déjà seen liggéey. donc bu ko defee day lutter contre le stress. ñi nga xamante ne dañuy amee ay stress di xalaat lu bari wala yu demee noonu suñu amee vitamine C boobu moom da leen ciy dimbali bu baax a baax ndax da koy xeex daal. ñi nga xamante ni tamit ay tuxkat lañ exemple wala ñi nga xam dañu am problème moo dënn ak yu demee noonu nga xam ne ci wàllu tux ak yu demee noonu la ñuy def. donc bu ñuy am vitamine C mën na leen a jàppale ci benn côté bi quoi ba yenn coono yi ñu waroon def duñ ko def. les personnes fragiles ñi nga xamante ni dañoo dañoo xiiboon wala yu demee noonu. donc moom it vitamine C baax na ci. nga xamante ni dañ koy am daal. ñi nga xamante ni tamit dañoo nekk jigéen ñoo xamante ni dañoo tollu diggante. mooy lu ñuy wax les femmes enceintes. donc ñoom it di jël vitamine C. baax na ci ñoom. buñ koy amee yooyu day gën a renforcer. seen yaram daal. ñi nga xam ne dañuy def sport. moo xam sport bu mënti doon football làmb lay demee noonu. nga xam ne seen yaram day yëngatu lu bari. donc ñoom it dañoo war di am vitamine C. donc en général daal vitamine C ñoom rôle yooyu la nga xamante ni da koy def ci doomu aadama. donc bu ko defee moom loolu liggéeyam daal en général ci yaram. mën nañu yooyu lay def. day sawarloo moom waa kay. donc ñi def sport comme da nga wax foofu nañ baax na ci ñoom. man da leen di sawarloo waaw vitamine C gisoo sax parfois bu nit ki xawee kii ñu ko bu jëlee vitamine C. xawee tàyyeel wala sa yaram. wala nga am coono yu bari quoi. nga mën a kiyaat dundaat tuuti ñu la jëlee vitamine C. wala nga am fatiguement bu kii bu
fatigue générale quoi ñu la jëlee vitamine C. parce que mooy li ñu waxoon sànq day régénérer waat cellules yi da ko joxaat force dundalaat ko pour nga mën a nekkaat tuuti actif donc gis nga da ciy baax quoi. donc en général daal en gros ci tënk mën nañu vitamine C loolu mooy ay rôle. waaw cellules yi nga xam noonu tam xam naa ni am na ku mel ni man mën na ko bañ a ko am des fois te cellule dafa am solo. parce que yaramu doomu aadama. lépp ay cellules la waa kay. boo jëlee benn organe si biir yaram muy xol muy rein muy leneen. ay milliards cellules ñoo dajaloo formé ko waaw. te da nga ne day régénérer cellules yi. maanaam day jël cellules yi di leen beesalaat. cela veut dire que day tax cellule bi màgget bi dañ. muy def beneen cellule defaraat waaw. mi ngi mel ni benn miir ay briques yu bëri ñoo si nekk. léegi au lieu muy bàyyi ba miir bi màgget ñu koy daaneel jéem a indi beneen miir. waaw xam nga du mën a nekk. kon nit ki day dee. day dee waaw. moom vitamine C day rocc par benn brique. di remplacer di defaraat exemple rocc par nga miir bi toujours day nekk. day effectivement waaw. cellules yi mooy loolu. mooy noonu. waaw loolu am na solo trop. macha allah ci leer bi leer na de. donc bu ko defee loolu la mais ki koy manqué tamit ñu éviter di manqué vitamine C. parce que boo ko manqué day indi yeneen problème mën a indi saignement. par exemple nit ki di saigner. di nàcc daal moo xam fu mënti nekk soit mu nekk bor yi wala mu wàcc ci boroosu sa gémmiñ di nàcc boroosu sa gémmiñ di nàcc wala ngay gis règle muy nàcc wala booy gisul règle sax muy nàcc wala muy bari fekk nekkul règle muy saigner daal donc yooyu da koy am nit ki mën a nekk mën na am anémie manque de deret xam ne dafa manqué deret carrément fekk dafa manqué vitamine C nit ki mën na amee hémorragie mooy nàcc yoo xam ne ci biir lay nekk exemple hémorragie interne wala yu demee noonu nga xamante ni mën na am problème mu yax est-ce que mën na am problème mu yax yi di am problème nooy wala du fënax wala yu demee noonu mën na am problème mu bëñ aussi donc mën di am ay carie dentaire bëñ yi di bënn bëñ yi di gaaw a deñ muy ak yu di mbuuraan ak yu demee noonu parce que bëñ yax la waaw kay waaw yooyu mën na am ay problème mu cheveux mën na dem ba karaw gi di wow di ruus di dagg ak yu demee noonu fekk manque de vitamine C aussi dina koy joxe mën na dem ba peau bi sèche peau yaram bi mel ni lu wow xam nga xam ne day mel ni lu xar wala def ay fett ak yooyu maanaam yaram bu wow daal ni yaram bi waroon a dundee dootu ko dundee carrément waroon a nekk lu frais mais day nekk yaram parce que yéen nga gis ñoo xam ne seen yaram bi day màgget dañ màgget ndaw waaw kay waaw donc mu ngi noonu manque de vitamine C boobu daf koy indi donc bu ko defee peau bi day màgget quoi donc bu ko defee yooyu lay indi day mën a indi ay infection ki mën a dama xam ne day bëri infection yoo xam ne daf koy dal mën a indi day kii ay lu mel ni liquide ci lu mel ni ndox ci tànk yi exemple tànk yi di am lu mel ni ndox wala yu demee noonu waaye di néew yi wala yu demee noonu parfois manque de vitamine C dina ko indi mën na dem ba am ay góom ki di bëri ay góom wala muy kii waxutu lu bëri xasan lu bëri fekk aussi manque de vitamine C mën na dem ba perte appétit nga xam ne lekkam demeewul noonu loolu aussi manque de vitamine C daf koy def mën a dem ba am ay faiblesse nga xam ne nit ki day loof waa kay ma ko ci donc gis nga kon yooyu yëpp ay facteur la yoo xamante ne nit ki bu manqué bu amee carence en vitamine C mën na ko indil problème yooyu jafe-jafe yooyu donc ku manqué vitamine C doo wér waaw baax na waaw mi ngi noonu waaw tënkee da xam naa loolu la li ma dégg nga wax ni ku manqué vitamine C kon moom wér loo ko waaw non vitamine moo ñuy dundal Pape vitamine moo ñuy dundal vitamine lépp moo ñuy dundal c'est-à-dire moo tax toujours ñu naan la ñun li ñuy lekk baaxul parce que bu amoon vitamine rek dañuy wér waaw feebar yi day daal di day deñ feebar yi day deñ mais ñàkk vitamine bi ñuy def moo indi feebar yi dañuy lekk pour suur mais lekk ñu pour fajul mais moom dañuy lekk pour suur rek pour ñu fees quoi waaw foofu laa waxee waaw dañuy lekk pour suur rek waaw kay mais lekk ñu pour faju exemple donc loolu mooy différence bi ki xëy jër mburóom waaw dem ñu defaral ko ci macaroni ba mu fees waaw donc vraiment lekkul waaw wér pour faju waaw kay léeg-léeg nga bu suur naan ndoxam dem yoonam donc noonu la demee moo tax bu fekkoon nga dem ci alimentation dëgg dañ wax la quantité et la qualité donc y a une différence quantité mooy lu bari mais qualité mooy mën na tuuti te am njëriñ te baax donc yooyu tamit foog ñu ay sew la quoi donc loolu da ciy am da ciy bokk donc lekk bu sell daal te baax war nañ ko mën nañ di def daal donc bu ko defee en général wax nañ leen ki nga xamante ni vitamine C lan la mën a def ci nit ki su ko manqué wax nañ leen vitamine C lan mooy rôle am tamit ci doomu aadama bi xam ci yaram yi lan la ciy liggéey léegi nag dañuy ñëw Pape ci vitamine C fan lañ ko mën a amee donc vitamine C mën nañ ko amee ci lekk yi ñuy lekk
parce que waxoon nañ ne ni vitamine moom lu ci bëri mën nañ ne yaram bi du ko defar. nit ki moo koy wuti lekk ko. wala mu dem jëndee ko ay garab mu naan ko. donc gis nga parce que en général toujours mooy li ma wax rek nit ki bu feebaree day dem médecin bi bu ko considéré da ngay gis mu bindal ko garab yoo xam ne day riche en vitamine C wala yu demee na vitamine. nga xam ne ni kii dafa manqué vitamine. donc loolu la rek léegi bu ko defee nag bu dee vitamine C. tey bu fekkee ci fruits yi la. am na fruits yoo xamante ni am nañ vitamine C. exemple dañuy wax ni fruits yu xonq yi les fruits rouges. exemple dañuy bëri vitamine C. lu mel ni ay tomate. donc day am vitamine C. donc lu mel ni grenade moom. d'accord nañu waaw est-ce que du mooy chefu. ñi am vitamine C. waaw xam nga ñu bëri dañu yaakaar ne citron la mais grenade moom. waaw citron moom moo gën a am bay rek quoi moo gën a am bay rek mais grenade moo ëpp. vitamine C que citron. moo ko ëpp orange. léegi njëmbatum grenade bi war nañ ko gën a fonk de. non man kay grenade naa tool laa ci bëgg fi. war nañ ko gën a fonk de. waaw grenade macha allah. démb dama demoon sama doom bi da ko wuti woon dama ne woon ba Tivaouane laa ko yónni woon. waaw xaw na waaw ay benn kër ay benn amu ci lu bari. vraiment doy na waar. Mboor dem si tool yi léeg-léeg tool yi dañ ci am ay benn wala ñaar. limon daal moom mun nga jeex ay hectare waaw mi ngi noonu. démb daal dama ko yónni woon mu dem ba Tivaouane. nga tuuti la ci indi. daal loolu ngay sax xëy day dem yenn fa ba ngoon. mais xam naa ni mooy li ma waxoon rek dañu wut tool yoo xamante ni loolu moom solution war na ci am. non il faut ñu wut maa ngi wut lijjanti ay tool yàlla baax na incha allah parce que am na garab yoo xam ne foog. waaw kenn il faut nga mun ko amal sa bopp. waaw donc noonu lay demee léegi bu ko defee grenade baax na am na vitamine C papaya. am na vitamine C. orange am na vitamine C. ni ñu ko waxee orange. ak citron mooy limon. moom it bëri na vitamine C. raisin aussi am na vitamine C. mandarin. am na vitamine C. clémentine bi ñi nga xamante ni moom la ñuy lekk aussi. am na vitamine C. mango. bi ñuy lekk ni toujours mango. defoon nañ ci émission am na vitamine C. melon. am na vitamine C. goyave. goyave am na vitamine C. bisaab bi ñuy naan. am na vitamine C. ditax mooy jus de ditax. ditax am na vitamine C. dànq aussi am na vitamine C. donc waaw gis nga yooyu yëpp ay fruits la yoo xamante ni. am na nag waroon nañ ko di mën defal jus comme ni ñu defee beneen mbokkam bi. di tax waaw parce que di tax sa jus moom léegi bu amee. waaw nga dañ ci nit ñi dañ ci defal jus. dañ ci defal jus di tax mais dànk moom xaw nañ ko négliger. waaw dànk am na dañ ñuy defal jus mais dafa bariwul quoi. dafa kii dañ ko négliger di waaw moom it am na vitamine C donc yooyu gis nga te yu riche la en vitamine C. gis nga yooyu yëpp gars yi dañ ko naan macc mooy li nga wax sànq. gis nga boo ko macc vitamine yooyu yëpp da nga ciy am. donc bu fekkee ci légumes yi am na légumes yoo xamante ni chou pommé am na vitamine C. persil bi ñu doon wax sànq defe naa tey lañ ci doon defee émission yi defe naa suma jiwu moom it am na vitamine C. tomate am na vitamine C moo wax li ma la wax les légumes rouges aussi. kii naajo am na vitamine C. poivron. poivron am na vitamine C. donc yooyu yëpp am nañu ay vitamine C donc gis nga foo ko amee daal jafewul quoi. donc foo ko amee jafewul. donc bu ko defee ci légumes yeeg ci kii yëpp am nañ vitamine C donc en général la yooyu yëpp am nañ vitamine C donc da ngay gis ni kon vitamine C Pape. donc ci dundu doomu aadama gi la bokk. donc bokk na ci facteurs yi nga xamante ni. tey nit ki bu ko amee rek. mën na régler lu bari ci problème am. mais bu ko manqué rek mën na sooxee ci wàllu santé ci wàllu wér-gu-yaramam. d'accord loolu c'est clair léegi xam naa pour yenn questions yi sew suwaan rek avant ñu tëj vidéo bi muy ci tamaate bi xam naa tamaate bi leen toog gi taxul ñuy wax tamaate luqati bi nekk ci pot yi taxul tam ñuy wax doomu tamaate bi ci boppam doomu waaw kay waaw léegi ci consommation bi non tamaate xam nga tamaate Pape boo xoolee même tamaate bu ñu defee salade gaa dañ koy dagg noonu def fa tamaate salade waaw gis nga buñ toggee salade yi dañuy jël tamaate yi dagg ko noonu teg ci kii noonu mais nit ñi ñoo ko dul lekk. c'est-à-dire dañ koy romb. c'est-à-dire parfois. waaw dañu ñorul moom ñu bëri dañ koy romb. loolu suñu problème c'est-à-dire parfois buñ toogee palaatu ginaar wala palaatu yàpp salade nii. la ci gën a baax nit ñi duñ ko lekk. waaw c'est vrai. muy yu ñorul crudité. mais ñoom ci yàpp wa rek. ginaar soos ba pomme de terre. waaw njëwéni moom ci yàpp waa mburu ak yooyu rek lañ jëm. léegi bu ko defee nag fekk crudité bële moo ëpp vitamine te loolu moo lay kii. bu ko defee yi ñu fi wax yëpp légume moom wax na yàgg nañoo wax ne légume boo ci gis ki mën a lekk te ñorul bu ko yaramam nangoo moo gën bi ñor bu mu ci mënti doon kon leer na waaw ak bu mu ci mënti doon nga lekk ko te ñorul bu fekkee sa yaram nangu na ko te bëgg nga ko moo gën biñ togg
d'accord am bokkuñu sax. leer na kon tamaate bu ñorul bi la. waaw naajo bi tamit. bu ñorul bi la moo tax ñuy wax. voilà parce que ko xëy na nit ñi dañu góoy yi bokkul wala yooyu mais moo xaal. nga même kii la même. waaw ñoo bokk yoon daal. ñoo bokk yoon waaw. xëy na xaal dafa gën a saf suukar. dafa saf suukar xaal nit ñi gën koo taam mais moom naajo. même sorianto wuñu waaw. surtout maa xaal yu tuuti yooyu meloo yi ngay wax. meloo yi boo ko daggee moom naajo moom ci wàllum. gis benn la. waaw meloo yi tamit dafa ñemee meloo bi day saf suukar waaw dañuy naajo du safee noonu. waaw ñu moom du saf suukar rek lañ bëgg. voilà du saf suukar rek. mais naajo bu ñorul mën nañ ko consommer. bien sûr mën nga ko consommer. ma déggoo li ma wax man ku ko bëgg ku ko sañ yaram ñeme. waaw ku ko mën a lekk te ñorul. waaw man gis naa ñoo xam ne dañuy lekk jaxute bu ñorul. waaw gis naa ñoo xam ne dañuy lekk kànja bu ñorul. xam nga am ñoo xam ne mënuñu koo lekk. waaw man kànja bu ñorul. moom lekk naa ko. waaw am na ñoo xam ne dañ koy lekk. jaxute bu ñorul. waaw am na ñu koy lekk am na ñu koy lekk mais gis naa benn man gis naa ko maire boo xam ne moom rek la bëgg. waaw gis naa ko. waaw noonu la demee nag. benn maire bi jaay marché boo xam ne. waaw mooy danaa lekk jaxute bu ñorul waaw man nag mosuma ko lekk bu ñorul yu ñoree daw nga am. waaw ñu noonu am ñoo xam ne bu ñorul sax duñ ko lekk. kànja bu ñorul moom lekk naa ko. concombre moom déjà bu ñorul du ngay lekk. waaw concombre tamit neex waaw voilà ñu noonu mu lekk naa ko moom tamit. moom mi noonu tamaate nag bu ñorul moom lekk naa da koy lekk waaw. si tool ak dagg naa tamaate si tool def ci xorom lekk ko ak kaani salade poivron. waaw yooyu waaw dañ koy kii. yooyu ñoom nit ñi ils sont obligés bu ñu ko defee ci tool. waaw ñu ngi koy def donc yooyu yëpp de c'est pas crudité la. nit ku ko tamaate rek bu mu lewet si yow rek. soo ci mënee wis tuuti. xorom ak tuuti poivre. dina ko jooy xob dina la dimbali boo koy lekk. parce que ñu bëri lewet bi moo tax. mooy tax quoi. donc yooyu yëpp ay crudité la. macha allah am na ñu ko mën a lekk am na ñu koy lekk sax. waaw am na ñoo am nañu tubaab yi am nañu. tubaab yi moom léegi dañ koy lekk moom ñoom. ak sucre dañuy naan si jiw kii tamaate. waaw jiw tamaate waaw neexul waaw. dama ko mos a jaawale jënd ko ci benn supermarché. neexul liiru ma ko ma ñëw rek jël ko xoolu ma ko baax. ma dem nag après pour man jus bi dañ ciy def. day neex quoi dañ ko defee affaire quoi voilà loolu laa imaginer. mais liiru ma ni jus de tomate maanaam naturel la brut la. amul dara tamaate rek lañ jël jus bi directement def ko ci kii ma dem laa woon xel sama kaas ba mu fees naa guux mais guux ba avant ma koy jàllale problème xaw ngaa dee man gis naa koo xam day naan café sans sucre. café sans sucre. waaw café sans sucre moom tubaab gis naa moom la gën a fonk. waaw léegi dañuy dem ba tàmm ko. café bu fort lay nekk. waaw ça du am sucre du am dara. mais ñun fii ñu ko tàmm bariwul de. mais ñaare loolu moom bu dee ñu ñaan nit ñi naan whisky moom nekk seen. waaw bu dee fii Sénégal whisky. tàmmuñu ko quoi. et puis foofu sedd bi mooy waral café sans sucre yi fort yi ñu koy naan bu seddee ba sedd. da lay dimbali pour sa yaram xaw a. sawar tuuti mais bu dee fii ak suñu climat bi ñu am fii. buy naan yenn dose yu fort yooyu te amul sucre. loolu drogue la rek. drogue lay nekk drogue la quoi. kon professeur ñu ngi lay bañ a guddal xam naa dañ la war a bàyyi parce que da nga am benn ndaje boo war a dem te yaa ngi fi jaar fii terool nga def vidéo yi kon ñu bañ la téye. kon ñu lay bàyyi rek nga tàggatoo ak ñi ñuy seetaan ba semaine prochaine. waaw sëñ Pape ñu ngi lay nuyu réunion la rek mais réunion bi moom lii ñoo yokk parce que même métier bi la. c'est la des tradipraticiens de Kër Massar. ñoo war a am benn ndaje rek tey wala ñu war a def yi benn yenn bu ndaw. maa ngi jégalu nag parce que bee passé dañ ma ko waxoon te ñëw woon ndax vidéo yi waaye tey moom dina bett waaye dinaa dem incha allah. mais tamit loolu lépp benn la rek parce que yëpp tamit day aju ci wàllu cadre liggéey bi rek incha allah parce que dafa am loo xamante ne Pape man dama ko bëgg a liggéey ci wàllu Sénégal ci wàllu liggéey parce que man dama bëgg tradipraticiens yi ñu changé ni ñuy liggéey la ma ca man nag moom maa ngi koy dox ku nekk di jéem a faj ñetti feebar wala ñeenti wala juróom yi jam ci ci des ñu mën naa ci loolu maa ngi ciy dox semaine bi yëpp nit ay nit damay woo da may faj nangam wala dama faj loolu moom pourtant mën naa ko faj nañ spécialisé wu li nga ci xam pour nit ñi mën ko def waaw dañ ko def léegi man nag li may faj ma concentré wu ci spécialisé wu ci ñetti maladie ñeenti maladie ñeneen bu defee noonu ñeneen def noonu ñeneen def noonu dinañ mën a waaw mais boo bëggee ramasser lépp faj ko parce que da ngay bañ xaalis bi raw la wala noonu te sax qualité bi ci war doo ko mën a am waaw loolu la nga tey bu fekkoon ñaari maladie yi rek ngay faj wala ñett non macha allah garab yi koy fañ ngay concentré wu rek peut-être da ngay def say recherche ko waat ci leneen waaw parce que tamit recherche du doy waaw lu tax du doy sama am na sama benn rakk dafa ma koy wax naa da nga bëgg ay recherche mais li nga yor ci xam-xam doy na ma ne ko non du doy parce que tey problème bi mooy nekkul ci faj naa benn feebar mën naa koo faj mais mën nga koo faj tey ci ñetti fan exemple wala ci 1 mois mais mën nga demaat ba trouver beneen garab boo xam ne mën na ko faj ci lu gën a gaaw nga demaat ba gis beneen garab boo xam ne mën na ko faj ci lu gën a gaaw nga demaat ba trouver garab boo xam ne même tey nit ki buñ ko bëggoon a opéré tey soo ko joxee mu dañ yooyu yëpp ci ay recherche moo la ko mën a may mais nag loolu foog nga bëgg métier bi tamit bañ a xam nga xam quoi xam moom kenn du ko doy loo waaw kay xam rek ne li ma xam doy na en ferenkulaay
ah non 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 loolu moom. noonu lay demee quoi. non loolu moom. yàlla baax na Pape. moom kii yàlla na si yàlla def barke. amiin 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 jërëjëf. loolu ngay dox noonu yàlla na si yàlla def merci parce que loolu moom boo jaayee réussite dina am solo trop. waaw am naa du yomb nag parce que gars yi moom. day wax ba sonn waaye dara. waaye ñi ci tàbbi ci faj bi te sincère te nga xam ni. bi ñu dugg ci faj maanaam faj doomu aadama yi mooy priorité. léegi nag comme nag activité bu mel ni fa nga def ko si liggéey ñu def ko seen liggéey ñooñu duñ bokk ak ñi nga xamante ni dañoo xool xamuñu luñ mën a def ñu ne naa dugg ci faj bi ñooñu bokkuñu ay objectif ki nga xam ne moom yàlla ko dafay maam lii da ko def liggéey te yàlla tax bëgg a dimbal nit ñi donte liggéeyam la dina ci gagné as tuut mais mu bëgg see dimbal nit ñi kooku lépp luy baaxal mbir mi soo ko waxee effectivement waaw mais ki ci wut xaalis kese moom loolu su du ko bëgg nag du ko bëgg waaw li ngay wax ni du ko bëgg moom kay yemal ci ñetti feebar client du leen raw voilà man nga mas naa am na benn tradiprancé mas naa ko wax mun ma saa yi mun ma non dañoo toog ñu ci waxtaan nii mun ma sëriñ du delloo malade c'est-à-dire mënu ma képp koo renvoyé rek ni ko mun ma fa day dem ci keneen man ko no mais waaw après quel est le problème mais dama toujours xam ne jëñee mais loolu yow Sénégal li fi nekk kenn ko Sénégal li fi nekk kenn ko yàlla baax na nga def sa warugar rek àdduna bi tamit comme jagal ko moom benn doomu aadama mënu ko mais ku ne da ngay def sa lay kàttan yàlla sax loolu la bëgg moom yow nga def ba nga xam ne yow sonn nga ci mbir yi pour mu baax baax nga nag yàllaa ko nga yem fa nga yem voilà kenn ku ne defal sa kémt lay kàttan ba dee dab la ngay def lu baax di ko digle di ko wax di ko prôné fu la dee dabee nga xam ni foofu la yàlla yem parce que yàlla pour àdduna bi mel ni mu bëgg moom mel moom rek moo ko def waaw mais li mu bëgg ñun ñëpp kenn ku ne nga jéem ci nga bay ci sa waar pour baax gi nga def ci sa kémt lay kàttan li ci des nag nga bàyyee ko moom waaw effectivement def sa devoir ak yow dañ ci daw maa ngi ci kay yàlla ku ci ñëw baax na ku ci ñëwul tamit def nga li nga war a def incha allah yal na ci yàlla def réussite amiin amiin kon ñu bàyyi la professeur nga tàgg jërëjëf mbokk yi ñu ngi leen di nuyu di leen ziara di leen baalu àq di ñaan yàlla tamit liñ fi joxe yëpp nag yàlla barkeel ko ba ku ko jëfandikoo rek yàlla def ci barke amiin liñ fi wax yëpp nag ñu bañ cee gis tamit suñu bopp amiin mu lépp nekk yàlla yi kese rek te bañ a nekk suñu yëf daal waaw parce que nag xam nga gaaw gis sa bopp moom dafa am yàlla buñ ci gis suñu bopp yàlla nañ ci gis yàlla yi kese rek yàlla baax na asalaamaaleykum wa rahmatullah aleykum asalaam wa rahmatullah